na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo yi ngeen dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot jërë ngeen. ok salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki si suñu chaîne bi Darou Mouhty Vision Actu ñooy leen ñaan ngeen wéy di abonné bu baax a baax te partager vidéo yi mooy tax saa yoon ñu mën di dugal vidéo tey ñëwaat dañuy gën a fees ci xibaar yi moo di diisoo njiitu réew mi di président Macky Sall moom président Macky Sall nag fas na yéene far ministre maanaam mboolem bi amoon ci xew-xew diggante mars 2021 jàpp juillet 2023 maanaam li nga xam ne jot naa ko ci 300 yi ci diggante li ngeen moo di Sonko ak Adji Sarr moom nag bu ñu sukkandikoo ci yéen kay Le Quotidien moom moo joxe wàllum xibaaru njiitu réew mi ci xibaaru ki nga xam ne moo di président Macky Sall Le Quotidien na joxe na xibaaru njiitu réew mi di Macky Sall jox na ndigal waa ñi nga xam ne ñoo di waa gouvernement Macky Sall jox na leen ndigal ñu waajal sumbewu yoonal wuy jëm ci far maanaam procès de loi de amnistie moo ne procès boobu nag moo di xew-xew yi amoon ci diggante weeru mars 2021 jàpp juillet 2023 loolu nag moo war a doon poste maanaam loolu occasion la ci ñun ñëpp daal mu ne ci ñu bëri ñi nga xam ne yoon teg na leen loxo ñoo nekk ci kaso yi ngir ñu am ak pexe bu baax maanaam ñi nga xam si ni ñoo nekk ci kaso yi ñu jàppone ci wàllu manifestation yi ci diggante Sonko Adji Sarr ñooñu lañ bëgg a liberté ñooñu président Macky Sall dafa jóg pour bëgg leen a liberté moo tax seen bi tamit maanaam war nañu ko jàllale àllarba ji di ñëw incha allah ci la président Macky Sall jàllale bu ko defee incha allah mu mën a libéré boo ñax jàpp na leen ci li nga xam ne moo di manifestation bi àllarba yi ñëw ci lañ ko war a jàllee àllarba ji di ñëw diisoog njiitu réew conseil des ministres mu war a doon jéego bi njëkk jëm ci diisoog yi njiitu réew mi mu woote loolu mooy première jéego yi njëkkam ci maanaam moo di njiitu réew mi mu woote ko ba tey yéenekaay bi di Quotidien mooy xam leen ne njiitu réew mi di Macky Sall mu ne njëkkoon na ko wax diisoo njëwriñ conseil des ministres yi weesu maanaam mois bi wees li le 7 février waaye nag yenn ci jëwriñ yi nga xam ne maanaam yenn ci njiit yi ñoom dañoo desee woon a ànd ci loo xam ne moom la dogal boobu moom la président Macky Sall jëloon dañoo desee woon a ànd moo waraloon nag Macky Sall daal koy dàqaat ma daa koy randalaat ngir leeral leen li sabab yéen jooju moo tax ba ñoom ñëpp d'accord ci nag bi nga xam ne ñoom ñëpp d'accord ci la ko Macky Sall doo ko waxaatee ne incha allah àll bii di ñëw ci la dina def maanaam discours boobu ñu fexe libéré boo yàgg ñu jàpp ci mars 2021 ba juillet 2023 ci mbokk na loolu daanaka affaire bu neex te ñu moom la peuple sénégalais bépp doon xaar ci kenn moo di président Macky Sall kon nag mbokk yi Focus 2024 incha allah jërë ngeen jëf. na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo yi ngeen dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot.